da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam. ca yàlla mu nekkoon lu doy waar lool bi nga xamee ne Lalla jël na kàddu yu ñaaw yooyu teg ko ci kaw ki nga xam ne moom mooy May wax ju ñaaw jooju nag ñi tam May di ko tuumaal li nga xam ne moom mooy dëmm maanaam nit ku ñu tooñ wax jooju nag ki nga xam ne mooy Lalla ak Ndumbe ñoo ko créé juste ngir suufeel ki nga xam ne mooy May yàq ko ba waa kër gi kenn dootul waxateeg moom loolu lañ ci jublu woon ginnaaw bu ñu jéemee fexeel ko jéem koo njaber gi jàppul jéem a yàq deram jéem koo jaxaseeg jëkkëram jàllul ñu jéem ko waxal li nga xam ne mooy wàllu njaaloo te gis nañ ne ku sàmm la ku téye boppam la duggul ci kenn du wax ak kenn ñu xam ne loolu du sotti fu ñu jaar ngir yàq ko rek loolu du sotti ñu daal di koy tuumaal li nga xam ne moom mooy dëmm maanaam tam ko ndëmm wax jooju nag ñëwuñ koo fësal waaye dañ koy ruumandaat ci suuf di ko wax ñenn ci ñu leen jege bàyyi ji bi moom nit ku xaw a dëggu la ndax am na côté yoo xam ne moom lim gëm rek lay wax ba tax na jour bi ko Ndumbe njëkk a waxee daf ko dàq weddi ko ne ko May man maa ko ñaani ji woon xam naa askan yu mu bokk ñoom ay làkkat lañ askanu sàngam lañ fay bi mu bokk yi dem nit ñu set lañ baayam nitu diina la woon baayam ak sama baay Moor ay wëllëre lañu woon maanaam du ab jàmbur bu comme ni nga ko fogee waaye Ndumbe nangu a dégg loolu dafa naan yéen da ngeen di défendre May rek waaye man gis naa ko xam ay maamam nee na ñoom fañ dëkkoon nangam lépp Ndumbe ak Lalla ñoo ko créé juste ngir yàq May nag yàlla dogal na wax ji moom àggagul ci noppam wante xam na bu baax li nga xam ne moom la Ndumbe ak Lalla capable ndax bi muy doog ñëw ci kër gi xëcc nañ ko ci seen clan yooyu waaye May dafa yor jikkoy tubaab nangu la ànd ak ñoom ci loolu ndax jigéen ñi sëy si ci kër souvent dañ leen yar ba noppi ñu am seen jikkoy bopp ñu door leen ànd ci kër moo tax kër di nga fa dugg fekk fa ay jéeg yu fay sëy mais duñu bokk jikko kii day mel nii kii mel nii li waral loolu mooy fañ leen yaree ñoo bokkul May nag yar bi mu yaroo ak jikkoy tubaab ji ne ci moom maanaam jikkoy kuul gi ne ci moom tax na daawul dugg ci mbir yu bari seen natt yeeg seen mbir yooyu ci baree bari daaw ci nango bokk moom li ma xam daal mooy boppam njabootam boroom këram waa kër gi kum ci mën a jàppale mu jàppale la kum ci mënul jàppale mu wax ci yow lu rafet wala mu màndu ci say mbir ba tax na moom neexut a wut ba am ko May ngir nga wut ko ba am ko lu jafe lay doon ndax doo xam fan nga koy jaar xëy liggéey wàcc ñëw mbindaanam mi nga xam ne moo koy jàppale ci liggéey bi sax daf ko yemloo place am wax ko ne ko del yem fii bu laal lii bu laal fi jàmbur ba tax na mbindaan mi rek dañ koy wut waaye duñ ko mën a am waaye May am na loo xam ne remarqué na ko mooy remarqué na ne samedi ak dimanche jour yi nga xamee ne liggéeyul su tombeek mu ayee rarement lay tombeek mu ayee mais saa boo xamee ne tombee naag mu ayee
moom may dafay togg bu neex bu jaar yoon waaye day gis ne ki nga xam ne mooy Lalla ak Ndumbe lu bari dañ koy saboter ay toggam maanaam bu yekkee ba taaj ñu gis ne dafa jënd ay ganaar wala mu jënd ay jën yu mag wala mu jënd ndawal togg gu baax goo xam ne daawuñ ko togg ci kër gi góor ñi dañuy apprécier lool mooy ki nga xam ne mooy Baye Jibi ak ki nga xam ne itam moom mooy ku góor ki nga xam ne mooy Pape ba ci Habib wante ñoom boo xamee ne tibb nañ boolu góor ñi teg ko ba tibb boolu jigéen ñi ak xale yi góor ñi bu ñu xewloo dañuy kontaan lool ne ko may sa añ bi neex na macha allah waaye jigéen ñi ñoom souvent dañuy saboter wala ñu may de sa ceeb bi neex na waaye dafa saf kaane xorom si da boo ko mënoon a wàññi yow moom daa mel ne tubaab nga mënoo togg maanaam ci biir kaf yi ñuy kaf ak moom ci la ñuy profité di ko suufeel ak di ko sewal mais may moom day ree rek noppi waaye nag ñoom saa boo xamee ne seen jëkkër caalit nañ ci lekk gi ba noppi suñu duggee seen biir bâtiment yi seen jabar yi dañ leen di poñe surtout Lalla moo ci gën a tàmm loolu moom saa boo xamee ne toog nañ lekk ba noppi dafay wax jëkkër ji ne ko lu tax yow bu may toggee ngay caalit naan dafa neex ak dafa nàngam te man su ma toggee doo wax loolu te may dépense bu doy bi mu am jëkkëram Habib moo ko jox waaye yow doo ma jox dépense bu doy moo waral li may togg ma koy togg da nga ñàkk fayda nangam waaye na nga xam ne tey man ak yow nangam commencé di ko chantage Pape nag ndeysaan xaw a am faiblesse su Lalla ba lu Lalla wax rek mu ànd ceeg moom mel ni ku ko xaw a ragal ba tax na léegi may bu toggee sax ñoom dañuy préférer lekk tuuti daal di jug bu nangoo lekk bu baax may na leen lekk leen ñu ne ko baax na suur naa man de léegi damaa xewlu woon nangam ngir seen jabar yi mën a kontaan ci yàlla bi ñu nekkee ci dundin woowu benn bis samedi ak dimanche boo xam ne may mu aye yàlla dogal itam Fatima ñëw seetsi ko ndax Fatima jour yi mu jàngul des fois day toog benn weer wala benn weekend ñëw seetsi papaam ak yaayam yandu ci kër gi am fi ñaari fan yoo xam ne du génn bâtiment wam bu ñëwee nuyu Baye Jibi nuyu Pape nuyu tante Ndumbe ak tante Lalla day daal di dugg néeg yaayam maanaam ci bâtiment papam ak yaayam toog xale yi du wax ak ñoom du kaf ak ñoom du dugg seeni mbir ki nga xam ne moom mooy aji mooy faral di ñëw sax di ko fa fekk waaye ay moor ak Jibi mu ndaw ak Cheikh kenn amu ci accès dugg fekk si ko fi mu nekk ndax du ci wax ak kenn te loolu nag xam ngeen bu baax lan moo ko waral noonu nag jour boobu nga xamee ne dafa tombeek samedi may liggéeyul mu ñëw ci kër gi tombeek mu aye Fatima nekkoon ci waañ bi di ko jàppale ak jànq bi may togg añam bu baax dafa ay ginaaram ak yépp ñëw taaj ñëpp daal di sukk ba ñu sukkee ba àggal jour boobu doo fekkoon ki nga xam ne mooy Ndumbe daal di génn Lalla moom ma nga fa woon ba tax na bi nga xamee ne xale boobu di Fatima ñëw na ci kër gi dem nuyu papa Jibi avant muy dugg ne bâtiment papaam dafa dem nuyu papa Jibi nuyu pap bi mu laajtee Ndumbe tante Ndumbe ñu ne ko tante Ndumbe dafa génn te boobu Cheikh la ko laaj mooy rakku ki nga xam ne mooy moor mi ko bëggoon Cheikh na ko sama yaay dafa génn mu continuer daal di dugg néeg papaam bi añ jotee nag tombé ki nga xam ne mooy Ndumbe ñëw na daal di gis Fatima boolu jigéen ñi ci la Fatima sukk boolu góor ñi ak boolu jigéen ñi ñooy dend noonu la ki nga xam ne mooy Ndumbe daal ne ko waaye Fatima boo ñëwee ci kër gi da nga doon nuyoo léegi daal da ngay ñëw yematoo ci toog sa bâtiment yaay rek mais da ngay ñëw bañ a nuyoo man sa yaay laa de Fatima bi nga juddoo de bokk naa ci ñi la njëkk a téye ci hôpital bi tàmbali di wax may moom daal di sëgg daal di wokk Fatima pour Fatima tontu ko leeral ko Fatima ne ko tante Ndumbe maa ngi jéggul de man de bi ma ñëwee dama laajte Cheikh mu ne ma da ngaa génn noonu Ndumbe ne ko Cheikh damaa génn Cheikh ne ko waaye yaay da nga génnoon da nga demoon bërëb sàngam ne ko Cheikh yaa ñeme yàlla man damaa génn man soriwu ma man fii rek laa demoon xool ji diw ñëwaat man soriwu ma woon Fatima kay moom xanaa ne ko daf maa bëgg nuyu rek waaye man tàntaam laa commencé di wax ñëpp ne ci yàlla nag di lekk muy lekk ba mu yàgg mu ne Lalla man de kër gi dama cee jaaxle kër gi daal wax dëgg yàlla ay nit ñu ñuul ak ay tubaab ñoo fi nekk tubaab yi daal lu leen neex def dara du leen ci fekk ñun nit ñu ñuul ñi moom ñoo sonn Lalla nag moom kay xanaa nga soñ koo wax ñu tàmbali nag di wax yu sew di gaarawaale gu métti ndax gaarawaale dafay mbir moo xam ne maanaam boo koy def ci nit ñu maandu mën nga leen a vexé bu baax a baax te duñu réagir parce que tuddoo seen tur te itam waxoo ak ñoom donte ne wax ji nag ñoom ñoo ko moom waaye day mel ni ñeneen ngay waxal
te kër googu ñi nga xam ne ñoom lañ doon gaaruwaale ñu maandu lañ woon muy Habib ak soxnaam ak doomam ba ci seen jànq bi sax dañu ko yar ci maandu ak bañ a dugg lu yoonam nekkul. noonu nag la Ndumbe daal di waxee Lalla ne ko Lalla yaa ngi seetaan seen production Lalla ne ko yii maa ngi koy seetaan histoire yu am solo la ñuy def surtout seen histoire bu bees bi ñu tàmbali sax mu ne ko bàmmeelu Nabou xanaa mu ne ko waaw bàmmeelu Nabou. noonu nag xale yi ci ndab li yëpp daal di xoolante muy xale yu jigéen yi di Fatima ak ki nga xam ne moom mooy aji nga xam ne ci jigéen ñi lañ sukk ak xale yu góor yi muy ki nga xam ne mooy Jibi mu ndaw Mor ak Cheikh ñoom ñëpp ñu daal di siggi xool seen yaay yi li ñuy wax ndax turu seen production bi ñu dégg moo tax ñu siggi xool seen yaay yi ndax ñoom itam dañuy suivre seen production bëgg nañu bokk ci waxtaan wi ndax li ñuy wax intéressé na leen waaye ñemewuñ ko ndax seen papa yaa ngi toog biñ siggee di xool di muñ ku ne di muñ la seen papa yi ne leen sëgg ngeen xool li ngeen lekk noonu xale yi daal di sëgg continuer di lekk noonu Lalla daal di wax ki nga xam ne mooy Ndumbe ne ko histoire boobu kay dafa am solo xam naa ne moom bu jeexee dana neex de histoire bàmmeelu Nabou day bu jeexee dana neex Ndumbe ne ko histoire bi de li ma ci gën a neex mooy xale bu jigéen boobu di Nabou woowu bët bay bëgg a dee yow ñu bëgg la lu baax xale bu jigéen boo xam ne ku ñëw ñaan si la nga gàntal ko doo nangoo sëy ba fi say mbokk topp góor ñi di taxawaalu rek moo taxit de ku bàyyi say mbokk day ku wàcc sa ànd boo yéeg fekk ca borom boobu ñu ngay gaarwaale Fatima mi nga xam ne moom lañ bëggoon mu sëy ak Mor mu bañ te Fatima comme du fi dëkku fi ay bis rek la fiy faral di ñëw maanaam ay weekend rek la fi faral di ñëw ñu profité ci occasion boobu règlement compte ak yaayam li mu toog ak papaam li mu toog ñu gaarwaale wax lu leen neex bi ñu waxee loolu rek la Fatima daal di mer rek daal di jug yaay ji may ne ko doo añ Fatima ne ko baax na daal di raxasu Ndumbe ne ko Faati doo aña moog Lalla commencé di ko kekkantoon naan ko doo añ noonu nag xale yi ñu bari ñoom itam daal di mer daal di jug ndax wax ji neexu leen noonu bàyyi ji bi daal di jug ne ko Ndumbe mu ne ko naam mu ne ko fekk ma ci biir noonu nag la añukaay bi daal di yàqoo ki nga xam ne mooy bàyyi ji bi mere na Ndumbe lool ndax wax yi mu doon wax neexu ko woon ndax moment boobu fekk na bàyyi ji bi jëf jooju mu jëfoon ki nga xam ne mooy bàjjan Fatima ak jëkkëram naqari na ko ci xolam ndax si yedd gi ko sëriñ boobu yedd ba tax na bi mu gisee jabaram nag insisté di insulté ki nga xam ne mooy Fatima mu ndaw ak papaam ak yaayam ci seen kanam ci jotaay boobu loolu métti woon na ko ndax bàyyi ji bi mook Habib bu dul dara ñoo bokk ndey ak bàyyi noonu nag Ndumbe ne ko waa baax na soo añee ba pare dinaa ñëw waaye ñoom dañoo ñemewul seen jabar yi à 100% loolu mooy seen problème ba tax na kenn du jël responsabilité am Pape moom bi ñëpp jugee moom moo des sa ndab la di lekk ndax boobu ñemewul a jug su duggee ci biir Lalla da ko indil problème ba tax na moom dafa lekk ba suur daal di jug raxasu dugg néegam. noonu nag bi nga xamee ne xewlu nañ ba noppi ki nga xam ne mooy May dafa daal di muñ rek jug waxul dara ne cell daal di noppi daal di dugg ci seen bâtiment bi fekk ki nga xam ne mooy Fatima mu toog sëgg di génne ay rongañ May ñëw toog ne ko yow lan moo xew looy jooy mu ne ko yaay yaa ngi dégg tante Ndumbe ak ki nga xam ne mooy Lalla di ma gaaruwaale di wax yu ñaaw yi jëmale ko ci man yaay ji daal di ree ne ko yow Fatima kañ nga mel nii kañ nga commencé di ñaaw njort ak di dugg lu sa yoon nekkul ñi mag ñi bu ñuy wax loo leen di dégloo bay xam li ñuy wax yow da nga doon a lekk sa lekk rek te jug dem waruloo sax déglu leen pour xam li ñuy wax yow ñii xam nga leen bu baax dëkk nga fi léegi lan nga am pour ñu leeral la ko ci ñoom ba tax bu ñuy wax nga di leen déglu léegi à part maintenant bu fi ñëwati wala su nga toog sa kër bàjjan wala soit boo fi ñëw da ngay ñëw nuyu suñu rek dellu maanaam bu fi toogati di fi yenn su ñëwee gisante ak ñun laps de temps nga delluwaat sa yitte soxlawul nga fi toog yenn temps yu bari yi Fatima ne ko man sax xam naa loolu laay def man dama leen di nam rek moo tax ma fi ñëw mais bu dul woon lool sax duma fi ñëw yàlla xam na ko. noonu nag bi nga xamee ne Habib moom génn néegam ba ñëw fekk leen ñu toog mooy leen bàyyi leen détails yi bàyyi leen yi amul solo lii ay kii la rek ay wax la nii yi amul benn njëriñ Fati defal la sa yaay wax léegi del toog sa kër bàjjan rek voilà ñun bu ñu la soxlaa sax mën nañ fa ñëw soit boo fi ñëwee bu fi toog ngay ñëw rek nga demaat moo gën nga xam ne boobu Habib ak May bëgguñu sax wax ji di sori ñu dugg ci ay détails noonu la Fatima daal di gaawantoo pere waaj delluwaat kër bàjjanam waaye bis boobu itam bi loolu xewee ki nga xam ne moom mooy Ndumbe moom bi mu añee ba pare bi mu duggee ci néegam fekk jëkkëram toog mer lool bi mu ñëwee bàyyi ji bi ne ko Ndumbe yow mer naa la trop Ndumbe ne ko nijaay lanati la lu xew mu ne ko xam nga bu baax li xew yow lan moo tax
nga téye Fatima mu ndaw mii mel ni koy wax ak sa morom di gaarawaale yow Fatima lan la def sa doom lañ bëggoon moom bëggu sa doom léegi lan mooy problème bi yow Ndumbe lan nga bëgg noonu Ndumbe ne ko Baye Jibi xàmmeetuma la Baye Jibi yow léegi ñii ngay jël di leen teg ci kaw sa njaboot Baye Jibi ne ko àgguma foofu de waaye xam naa ne foofu laa jëm foofu laay dem ak yow dinaa mujj yël ñii teg leen ci seen kaw parce que da nga leen war a bàyyi surtout Lalla dinaa wax ak Pape mu wax ak moom bàyyi leen May mii ak jëkkëram Habib ñoo bokk ndey ak bàyyi sama rakk la am na loo xam ne du ma ko nangu bàyyi leen lii ngeen mel nii yéen May wut ngeen ko wut ba sonn fii nga toog fii tam ko dëmm te mujjul fenn noonu Baye Jibi ne ko Ndumbe ne ko man ka tawuma ko damaa dégg rek wax la te bi ma la waxee gëmoo waaye nag bés ci biir bis yi dina leer incha allah noonu nag Baye Jibi daal di dal ci kawam nag wax ak moom ne ko bàyyil Fatima mu ndaw nga may ko jàmm yi ngay def nii day gën a yokk problème bi su demoon sax ba bëgg sëy ak sa doom sax dootul nangooti bàyyi ko te nga may ko jàmm Ndumbe ne ko li nga wax di dëgg la moom ndax mën naa am sax Fatima bëggoon naa sëy ak Mor waaye su may def lii moom mën na ko merloo waaye naa bàyyi incha allah moom dootuma wax dara dama leen mere woon rek moo tax ma doon def sàmbalaa noonu di wax ak ñoom noonu Baye Jibi nag daal di mere Ndumbe lool ci ni mu doxalee ndeysaan wante jamono yooyu Mor dafa am benn habitude bu ban bu ko tàmbali dikkal mooy moom xelam lépp léegi wàllu sëy moo ci nekk ginnaaw boo xamee ne jaxasoo na ak xale bu jigéen boobu nga xam ne moom mooy Aji ba mu am ay bés presque ba mat 15 jours moom mi nga xam ne mooy Mor xelam daal di nekkaat ci mbir moom maanaam daal mu bëgg ko def yoonu tool ci ki nga xam ne mooy Aji waaye tombeek jamono boobu Aji moom dafa mel ni ko àndut ak sagoom mbir moomu daf ko yitte lool digganteem ak ki nga xam ne mooy Mor te nag ñemewu la waxaat Mor nañ seq dara ndax comme def nañ ko benn yoon dara fekku leen ci kenn yëgu ko kenn xam ko ku ne ci ñoom ñaar nag di xalaat ñu amaat occasion bu ñu ko defee waaye bi ñu ko jëkkee def jour boobu rëccu bi ñu rëccu ak naqari gu mu leen naqari ak kersa gi mu def seen diggante ba ñoom ñaar ku ci romb sa morom sax da nga koy daw maanaam ku ci seen sa morom di ñëw sax da ngay arrière jaar beneen yoon maanaam bëgguñu di daje ci ay jotaay ndax ku ci gis sa morom da ngay sëgg ndax loolu jot a dox seen diggante waaye bi mu demee ba nga xam ne kersa gaa ngi dañ nànk-nànk ku nekk di tudd sa morom nànk-nànk bëgg nañu mbir moomu dal di amaat noonu nag la ki nga xamee ne mooy Mor di def pexe ngir mën a gisante ak ki nga xam ne mooy Aji mu ndaw Mor nag tàmm na habitude boo xam ne léegi nekkul woon ci moom mooy téléphone bi nga xam ne moom la ko papaam wutaloon daf ko dem changer wutal ko téléphone bu ëpp capacité boobu boo xam ne day mën a dugg internet di dugg ci site yu bari mu tàmbali nag xaritam yi nga xam ne ñoom lay fréquenté ci koñ bi ñi ci gën a dëng mooy waxtaan ak ñoom ci mbirum sëy bu ñooñu woon ko fi nga xam ne fa lay seetaanee film yu bon yooyu muy pornographie léegi nag ki nga xam ne mooy Mor su wéetee néegam moom kenn dafay faral di seetaan li nga xam ne mooy film pornographie di ko nëbb rakkam boobu nga xam ne ñoo bokk néeg muy Cheikh ba bëggul Cheikh xam ci dara waaye bu koy seetaan day xemmem am ay position yoo xam ne bu demee ba wéet ak ki nga xam ne mooy Aji moom lay seq ak moom nga xam ne léegi xel mi tàmbali naa yàqu carrément ndax wàllum sëy bitig bi sax concentré wuti maanaam bitig bi na mu doon doxee di jaar yoon nga xam ne day liggéey normal di jaay di wer sa baayam tàmbali naa dëñ ndax day cotte ca xaalis bi di jënd téléphone di neexal ay xaritam di dugg ci yoo xam ne daal nekkul woon jikkoom ba noonu tamit la gisante ak ki nga xam ne mooy Aji mu ndaw daal di affuye ne ko bëgg naa man ak yow ñu gisante waat Aji daal di koy nangul loolu deuxième fois ñoom ñaar ñu bàyyi ba bis boo xamee ne mag ñi dañoo génn ñu bari nekkuñ ci kër gi ndax des fois kër mag ñi dañuy génn dem xew wala ñu dem daayira wala ñu dem fenn ñoom ñaar ñu ñëw fi nga xam ne mooy seen néeg yaay bi nga xam ne mooy néeg Lalla foofu des fois day wét kenn dafa nekk ñu dugg fa mais cette fois ci balaa ñoo seq dara ñoom ñaar seetaan nañ loolu nga xam ne mooy vidéo pornographie yu bon yooyu ba ki nga xam ne mooy Aji nag tàmbali moom it loolu di nekk habitude tam ñoom ñaar nag ñu mel ni jëkkër ak jabar ci ay xale yu ndaw waxtu wu ñu waree seq rek dañuy seq ca yàlla léegi nag ñoo ko tàmbalee tàmm nag defatu leen benn pression tiitaange gi jaaxle gi leen daloon ca première fois bi dalatu leen léegi mbirum njaaloo nekk na loo xam ne commencé nañ koo miin
waaye jëf ji nga xam ne aji mu ndaw moo ngi koy jëf donte ne dañ ko liggéey te ki nga xam ne moo ngi ko liggéey moom mooy yaayu moor moomu nga xam ne mooy jëflante ak aji mu ndaw moomu waaye aji mu ndaw loolu noonu baayam dafa bokk ci jëf liggéey boobu waaye li mu def moom ak moor ndekete njëkkeewu ko fi te du ko fi mujjee waaw ndax ki nga xam ne moom mooy Pape mbir moomu dafa nekk loo xam ne jikkoom la laataa muy am soxna ak bi mu amee soxna itam mbirum sëy ak mbirum njaalo dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci li ko yàlla nattoo ci faiblesse am muy li nga xam ne moo ko dellul ginnaaw moom Pape boo xoolee bàyyi jiwee ko tane Habib moo ko tane waaw ndax Pape dafa doon jéem a dugg ci li nga xam ne mooy mbirum diina maanaam ci jàngale ak li nga xam ne mooy mbirum ñaan waaye day dem ba ay xaritam sax bu amee soxla bu muy ñaandu sax ci ay xaritam lay dem ñu defal ko mënatul dara ci mbir yooyu ñaan lu nangu wala am dara ci wërsëg lu ko jafe la day nekk di leba ka abbaatoo ko ne ci jafe-jafe ndax lan ndax njaalo gu métti ndax Pape àgg na ci ki nga xam ne mooy jabaru frère am boobu di Habib jabaram ji nga xam ne mooy May Pape daf koo teg bët May depuis mu sëy ci kër gi la Pape commencé di ko cokkaas May tëjal ko buntam yëpp liy gën a dimbale May nag mooy May lu mu dul toog ci kër gi di xëy di liggéey di wàcc ki nga xam ne mooy tontoo Pape wuutee na nu ne May jaar na ko fu nekk mënu ko am May nand na ne kii ab saay-saay la boo xam ne dafay wutaatu ak di ko raasaatu bëggu koo may occasion bu ñu dajee ñoom ñaar bëggu itam borom këram xam ci dara tax na ki nga xam ne mooy May ñi mu gën a tëjal boppam ci kër gi Pape ci la bokk loolu sax bokk na ci li gën a naqari laal la ndax laal la gis na ne maslaa gi nga xam ne May dina ko maslaa ak bàyyi ji bi sax fekk ci ki nga xam ne mooy Pape noonu nag la ki nga xamee ne moom mooy May benn bis mu daal di xëy di liggéey bi mu liggéeyee ba heure wàccam jot Pape daal di koy woo téléphone ne ko May mu ne ko waa Pape noo def yaa ngi ci jàmm mu ne ko maa ngi ci jàmm maa ngi jéggalu de damaa xam ne heure bi heure wàcc la te maa ngi côté sàngam côté yooyu soriwul ak hôpital bi dama bëggoon a ñibbi kër ga te xam nga day sori te damaa xaw a sant Diop yoruma paas ma ne pourquoi pas nga déposé waale ma sa oto May ne ceel la ba mu yàgg mu tontu ko ne ko waaw fan nga nekkee mu ne ko man maa ngi ci wetu restaurant sàngam bi nekk ci wetu hôpital bi ma ne ko waa baax na dans 5 minutes maa ngi ranger samay bagage maa ngi jàll si pour déposer la pour ñëw jël si waale la noonu la ki nga xamee ne mooy May daal di taxal otoom ba tolloog Pape daal di koy jël Pape bi mu ñëwee war a dugg ilee mu toog ci ginnaaw mais dafa toog ci kanam bi mu toogee rek dafa daal di dugal loxoom ci poosam daal di jox loxo May daal di koy nuyu May xam ne mënu koo gàntal mënu koo rejeter May daal di koy delloo loxo noonu May daal di wax ci xelam ne Pape mi wér na Pape mi dina may ko mu may jox loxo mel ni du jullit mel ni du doomu nit ku baax daal di wax loolu ci xelam jox na ko loxo moom May waaye jox loxo gi mu ko jox loxo métti na ko fekk boobu Pape dafa demoon ci xaritu sëriñam boobu mu defal ko benn nopp goo xam ne dafay tax mu topp May daal di koy topp ngir mu mën a gisanteeg May ndax moom àddunam yëpp tànk sequl ak May du am jàmm su ko defee nag boole ci itam muy mën a roppat xaalisu May maanaam li May am mu mën koo jël nga xam ne day toog di wax naan ci yàlla Habib mii de bu faatu woon ma ma doon jabaram ji dana baax ci man lool nga xam ne moom daal ni mu bëggee May dafa jégg dayoo lool te lépp tàmm foo ak caaxaan ak topp bakkanam moo ko yóbbee moo gën a dellu ginnaaw ci kër gi ndeysaan bi mu joxee loxo May delloo ko ba noppi dafa toog di xaar ba xam liggéey bi dana jàpp May wala déet mu doxam yàgg na ko May na nga def May tontu ko maa ngi fi su waxee dara May day toog ab diir door koo tontu ne ko mbaaru dara la May ne ko non du dara dama yàkkamti gaaw ak kër ga rek mën laa wàccee parce que man yitte yu ma war a def mu ne ko ala Habib moom wàccagul mu ne ko kay Habib wàcc na moom a jiitu kër ga Pape ne ko ok loolu baax na daal ne ko da nga sañ si de temps yi moom macha allah sa loxo ngi ci dara de May ne ko merci mu wax ba mu yàgg daal di jël loxoom rek daal di koy teg ci pooju May bi rek May daal di gaare droite rek fil loxo bi ne ko Pape yëfu nangam taan ndeyam yi may def mooy lan Pape daal di tiit mu ne ko nañ njëkk tey nag mujj tey gis nga dama lay wax lu leer gis naa ne yaa ngi may wut mënoo maa am dama la jox cër loolu nag gis nga fi ma la yemale na nga fa yem li ma séq ak waa kër gi sax séquma ko yow xam naa na nga génn ci man ba set wicc da nga wàcc sama oto bi nangam taan bi nga doon
noonu ki nga xam ne mooy Pape daal di mer nag da ko waaye dimbale ma waaye yow ngay cagab xaraamati njaay bi taxawaalu da ngaa tekki dara maa ko def sax man mi fekk nooxóor bu mel ni yow muy dugg ci yow li la nii di tam di la wax nooxóor may na ko man ngay waxal mu ne ko waaw may xool ko yàgg mu màtt wi cax bopp bi ni ko bàyyi naa la ak yàlla yow ak képp koy wax loolu bàyyi naa leen ak yàlla daal di yéegal weeru oto bi taal oto bi rek daal di départ. nga xam ne Pape dafa daal di ruus jaaxle lool topp mbedd mi di dox di wokk ndogam ba ni mu agsee ci kër gi bi mu agsee fekk na may moom agsi na bu yàgg ba gaare otoom ba dugg def ay yitteem may na ko am sutura la du wax kenn dara waaye teewul lu ñëw moo koy régleel boppam gérer ko boppam. noonu nag bis boobu itam ci ngoon googu ki nga xam ne mooy Baye Jibi dafa dugg ci toilette itam di sangu ba noppi di jàpp fi mu sëggee di jàpp rek tànk bi daal di tarxiis ci karo yi mu daal di daanu tànk bi damm cëy yàlla rek mu yuuxu mag mu yuuxu moom boo ko déggee xam ne musiba la jaba ju ndumbe daw ñëw fekk Baye Jibi tëdd tànk bi daal di damm rek mu tiit ndeysaan daal di yuuxu mu nekkoon lu doy waar lool. fi nañ yemale épisode 9 bi ñu jox leen di dajee épisode 10 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.